Ngokno sila sunda khoywa jarga kanda moron gaina gwene tachawe. Saison de lutte 2024-2025. Al Bourakh Events démarre en trombe le 12 janvier lay doon 2025 ca Arène Nationale avec un gala de lutte à vous couper le souffle. Gris Bordeaux mooy jàkkaarloo ak Zarko, Diène Kaïré war a jàmmarloo ak Fils de Balla, Pokola Baldé di ci daje ak Talfa, Siteu bu Ngor war a jàkkaarloo ak Tapha Mbeur, Ibou Afia moo ci daje ak Armé, Mathieu Brera war ci bëre ak Joker, Kirikou moo ci daje ak Baba Diakhal, Papa Bari Bari war a jàmmarloo ak Moustapha Gueye numéro 2. Programme baa ngi noonu, saison de lutte 2024-2025, Al Bourakh Events avec un démarrage en trombe. Yéen ñi nekk annonceur bëgg a bokk événement bu rëy boobu bëgg am visibilité gaaw leen gaaw jokkoo ak waa Al Bourakh Events pour que ngeen am visibilité bu rëy ci bés bu rëy yi.
Ngokno sila sunda khoywa jarga kanda moron gaina gwende tachawe. Saison de lutte 2024-2025. Al-Bourakh Events démarre en trombe. Le 12 janvier lay doon 2025 ca Arène Nationale avec un gala de lutte à vous couper le souffle. Gris Bordeaux mooy jàkkaarloo ak Zarko. Diène Kaïré war a jàmmarloo ak Fils de Balla. Pokola Baldé di ci daje ak Talfa. Siteu bu Ngor war a jàkkaarloo ak Tapha Mbeur. Ibou Afia moo ci daje ak Armé. Mathieu Brera war ci bëre ak Jokel. Kirikou moo ci daje ak Baba Diakhal. Papa Bari Bari war a jàmmarloo ak Moustapha Gueye numéro 2. Sun ngor ne e atagwaye e jange nyala mavrikele
Programme baa ngi noonu saison de lutte 2024-2025 Albourakh Events avec un démarrage en trombe yéen ñi nekk annonceur bëgg a bokk événement